أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين استعينك ربي والاستعانة إلى بك وأحمدك ولا زناه إلا عليك وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد الذي جعلته رحمتك للعالمين وجعلته مسك الختام لظاهر المرسلين وبعد mbokk yi ñu seetaan te dañu seetaanee fii ci seen télévision RDV ci seen émission bi ñuy tuddee Mizanul Islam fil Haya dellu si nañ beneen yoon àndaat ak yéen ci beneen tomb waxtaan ak geneen gan di leen ndokkeel ci àjjuma ji di leen ci ziyaara di leen balu àq di leen baal àq di amaat yéen bu sell pour ànd ak yéen ci jotaay bi tey nag ci kàttanu yàllam ak coobareem ñoo ngi fas yéene waxtaanee al ihtifal bi mawlidi nabil karim biñ ci bëggee waxtaan nag ñu ngi ciy dalal borom xam-xam boo xam ne defe naa xaniyun ani taarif jaratut présenté mu doon koo xam ne plateau bi miin na ko kooku mooy Cheikh Ousmane Mbow ak Cheikhul Murabbi fii Parcelles Cheikh Ousmane Mbow sëriñ la boo xam ne dafay tàggat nit ñi di leen yar ci wàllu ruux di defar seen ruux Cheikh Ousmane Mbow nag mi ngi ànd ak oustaz Abdoulaye Niang ak Abdoulaye Thiam Aboubacar Niang ak Babacar Touré waxtaan wi nag ñu ngi ko bëgg a tënk ci tomb yi may tudd si bëgg nañu Cheikh Ousmane defar ñi définition lan mooy gàmm bu ñu xamee gàmm ba pare bëgg nañ mu leeralal ñi lan mooy doon àtte gàmm ndax dafa doon sunna wala bidaa la wala waajib la loolu bëgg nañ mu andi ni ci ak leeral Cheikh Ousmane Mbow bëgg nañ mu leeralal ñi ndax dana dagan ci ab julit mu def ihtimam yittewoo taariqu mawlid bi nga xam ne ci la yonent sallallahu alayhi wa sallam judd ñeenteel ba ñan ñooy ñi nga xam ne wér na ne ñoom yàlla na ci ñoom ñu dem gàmm ñu gàmm juróomeel ba ndax woor bi sub yow mu lu sunay ni façon la ci li ñu màggalee gàmm wala li ñu màggalee yonent bi juróom benneel ba lan mooy doon àtte da ay nit yu dajee ci benn place loola ñu bari dañ ci tegtaloo ne ixtilaat bay tax ne gàmm bu du doon dara sax ixtilaat dafay am jaxasoo góor ñi jigéen ñi waaye ndax jaxasoo góor ñi jigéen dana dàq te ñu waru ko def tey Cheikh Ousmane gannaaw bu ñu la nuyoo balu la àq baal la àq di la ñaanal yàlla fecc salaamin ba li nga bëgg a jotal mu mën a jot boo nuyoo bokk yi nga yóbbaale laaj bi njëkk ñu defal ñu définition lan mooy gàmm aywa alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala asrafi xalqillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Seydi Ahmed Tidiane maa ngi lay nuyu di nuyu mboolem yi seetaan yëpp fu ñu mënti nekk ci àddina di ñaan yàlla réew mi yàlla def fi jàmm ak salaam di ndokkeel suñ bopp di ndokkeel mboolem jullit ñi ci gàmm gi nga xam ne moom lañ jublu ci du ñaan yàlla yan nañ ci dem ak jàmm ñiy dem yan yàlla yóbbu leen ci jàmm indi leen ci jàmm bi barakati rasulillah di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom laa àndal ak mboolem ñu ngi seetaan gàmm ci tënk mooy ay jullit ñu dajee tànn ab bés di ci waxtaanee fàttaliku yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jàngale siiram balaa muy juddu ba bim juddoo ba bim ootee ak ya ca xew ba muy gàddaay ak xare yim dugg ak yépp ba dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam jeex loolu mooy gàmm maanaam dajee waxtaanee diina la ca gën a noot nag mooy waxtaanee siire yonent bi alayhi salaatu wasalaam dajee yooyu nag fu nit ñi dajee danañ def ay bernde danañ lekk danañ naan te loolu finance la laaj dégg nga su ko defee jullit ñu dajee di togg ay lekk di rendee xare ki béy dajee boobu nag xamante dana ci am li taarafu boobu alxuraan wax dana ci am dégg nga jokk mbokk yi dina ci am ak yeneen yudut yooyu pour tënk waaye lii solo jotaay bi rek mooy fàttaliku juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu mooy solo jotaay mooy jàngale xam-xam dajee pour waxtaanee xam-xam jërëjëf Cheikh Ousmane bu fekkee dégg nañ la wane nga ne gàmmu mooy dajee ci benn place jullit ñi tànnal ko seen bopp dajee ci benn place
waxtaane siira si yonent bi ay jaar-jaaram ak i taxawaayam bi doonuñu ba xëy du ko rek duñ ko tënk ci benn bés maanaam kon gàmm suñu la déggee walaa bal na ci jamono bu nekk weer wu nekk saa su ne waxtu wu ne dagan nañu ne dañ koy tuddee gàmm ndax loolu lay tegtale jërëjëf buñ jógee ci loolu pour du gàmm sa xel dana daj al munkiruuna bam ñoo xam ne tey dañuy weddi gàmm di weddi gàmm di weddi gàmm bay wut ñu leen ko weddi li amul lu mu leen jaralul nag ñi koy def sax ñu taxaw di leen takfiir loo parce que takfiir yëgul ci nga jàkkaarloo sa mbokkam ji dina ko nit ak bidaa nga te yonent bi waxee la mu wax ci hadiis boobu bidaa booba kon acce nga ko ca ñooña léegi nag moo tax ñu bëggoon a laaj lan mooy atte gàmm ci lislaam ndax moom sunna la wala bidaa la wala waajib la aywa gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga wax ju am solo la parce que ñi koy def ay suñuy mbokk jullit lañ te dafa jaaru ci jullit bu gisee loo xam ne xamul ko ci lislaam wala ak jàngam yeggut fa mu laajte moo xam dafay laajte pour xam wala dafay laajte pour dafa am kuréel bu mu bokk boo xam ne lii di daw anaasu ko lu ci ment nekk rek dafa am àq boo xam ne yow mi koy def danga ko yoreel wa illaa mun na la àtte ne la mubtadia nga da nga fente bidaa ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu wax ci bidaa moo tax dama am benn wax boo xam ne benn lettre boo xam ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daf ko yónnee mboolem jullit ñi pour ñu bañ a lire lettre bi mu bañ a jël suñu temps mu ne lettre bi maa ngi koy yónnee ci mbokk jullit ñëpp moo xam arab yi ak ñu nekkut arab ñu dégg làkk arab ak ñi nga xam ne dégguñ suñu làkk bi ñu wax leen lan mooy suñ jubluwaay ci gàmm te mooy juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne mujj na nekk feet bu ñu yoonal ci amatul muslimina te werante amu ci kayfiya bi biñ koy defee nag moo bees kayfiya bi ni ñuy defee gàmm ci jamono ji moo bees mais gàmm yonentu moo ko njëkk a def dégg nga saxaaba yi dégg nga topp ko ci balaa ñuy dugg ci loolu borom jullit ñëpp dañoo dajee ci xarnu ñeenteel wax nañ ne Maliku Muzaffar moo ko njëkk a def moo ko njëkk a organisé ci kayfiya bi kon dafay bees parce que kayfiya bi nekkutoon ci jamono yonent bi nekkutoon ci jamono sahaaba yi kon kayfiya bi moom dafa bees après dañ xool lan mooy génn waayam ci hadis bu ñu ñëw ci bidaa yonent bi nga xam ne mooy xalifa yàlla bi gën a mag ci tënk léegi nag kon dafay war jullit ñi sàkku borom xam-xam yi nga xamee ne ñooy aar diine ji ñu indi leen génnuwaay ci bés bi nga xam ne ñu ngi koy màggal muy bés bi yonent bi juddu Cheikh Ibrahima mu ne borom xam-xam yi indi na ñaari dalil benn bi mooy yonent bi laaj nañ ko dégg nga lu tax muy or bésu altine mu ne ci laa juddu ci lañ ma yónni beneen bi mooy nee nañ yonent bi gannaaw bi ko yàlla yónnee dafa ngénteaat boppam donte addis boobu am na ixtilaaf ute am ñu ne daxiif la am ñu ne wér na mu teg ca ne suyooti yu daf na ñaari addis yi dalilaani qat'iyaani fi anna haza sunnatun mu ne loolu dalil la ñaari addis yi dalil la yuy wane ne lii sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam la danañ ñëw ci benn addis bi nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci bàyyi mu ne moom it def na ijtihaad ba am jëlee dégg nga li ñuy def ci gàmm muy siire bi ma la wax ci gannaaw jëlee na ko ci alquran yàlla wax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wa kullan naqsu alayka min anba'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak ñun dañ lay nettali xibaar yi yenentu yi la jiitu pour saxalee ko sa xol bàyyi def commentaire ne bu fekkee yenentu bi dégg nga xibaar yi yenentu yi dafay dëgëral xolam te moom mooy ki nga xam ne moo leen gën te moo leen di tëbb kon ñun ñoo gën a yeyoo ñu dëgëralee suñu xol ci xibaar yenentu bi te mooy siire yenentu bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi mu ne kon bi ñëwee fekk ñuy def gàmm lii moo tax ñu dëppoo ci ndax liñ ciy def mooy jàngale siire yenentu bi sallallahu alayhi wasallam te alquran waxaat na ne laqad kaana fi qasasim ibratun li ulil albaab waxtaane xissa yenentu bi sallallahu alayhi wasallam dafa am leçon bu ciy génnee loo boo xam ne dégg nga borom xel yi danañ ko ci tiiree dégg nga ba aaya boobu jeex kon da ngay gis ne léegi dañuy tënku ci ñetti wax yi d'abord après ñu ñëw ci nassun sarix parce que manit bi ma ñëwee am naa manit beneen génnuwaay bu ma am bu mbokk teg bi bàyyi indi ndax bi bàyyi indi
temu gàmmu lay jàngale mais jàngalu gàmmu tem bi ñu bëri nag ci pays bi dañuy wax ne bàyyi lii la indi pour layee ko gàmmu waaye lii temu gàmmu lay temu gàmmu nag mën na dugal lu bëri ci gàmmu aywa léegi nag kon dañuy dugg ci wàllu critique bi ñoom dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom daf doon or altina or gi orug lan la ñu laaj ko lan moo tax ngay or mu ne ci laa judd ci lañ moo yónni léeg-léeg sax nga dégg sax kuy def anniversaire nga laaj ko lu tax ngay def anniversaire mu ne yonent bi pourtant doon na màggal juddoom waaye toujours damay wax mbokk taalibe yi ne leen yonent bi daf ne ci laa judd ci lañ moo yónni yow nag dangaa judd mais est-ce que yónni nañ la kon loolu it jar la bàyyi xel mais or boobu yonent bi doon def di ko def pour sant yàlla sahaaba yi tamit bi leen ko yonent bi waxee ñoom it dañoo commencé di or ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag foofu dañu war a taxaw ñu bàyyi xel pourquoi ñoom it seetuñ jour yi ñu juddu ñoom ñu or ko ñu or juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ci méthode la ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ñun ñëpp buñ bàyyee jour yi ñu juddu yow di màggal ci di or di sant yàlla ci jour bi nga juddu kon ñu ngi lay màggal moo yëkkati nit kon yonent bi moo njëkk a bàyyiloo xel ne moom juddoom dafa màgg moo njëkk a bàyyiloo xel ne moom ku màgg la kon loolu benn la beneen bi ci tegu mooy su boobaa nag comme yonent bi daf doon or altina pourquoi yéen sufiyanke yi nekku leen di or altina rek comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee ngeen roy sunna yonent bi ah kay ñun sufiyanke yi ñu ngi or altina waaye def nañ leneen dolli ko ci te lañ def dafay nekk mbir mu dagaan ñoom na dañuy faral di wax ne ñun dañu war a roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam bon sunna bi ñu ngi koy roy am na ñoom lu ñuy def loo xam ne sunna la te yonent bi defu ko sahaaba yi defuñ ko mooy ñoom ñëpp dañuy wattu nel loolu royewuñ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon te pourtant sunna la boo leen laajee dañ naan la yonent bi dañee benn xale bu wat genn wàllu karaw gi bàyyi genn wàll gi yonent bi ne ko lii nga def nag watal lépp wala nga bàyyi lépp loolu mooy seen dalil mais ñoo ngi kon sunnaay xale ba lañ jël pourtant yonent bi ñetti yoon la woote ci dundam dégg nga nu mu tuddati sax sulu Xudaybiya ak gannaaw gu omra gam ca teg ak gannaaw gu xajjatul widaa yonent bi daf doon am karaw sahaaba yi dañ doon am karaw ñoom pourtant royuñ sunna boobu kon ñu ngi def loo xam ne ñoom ñëpp a ci dajee nag watu nel ñoom ñëpp a ci dajee pourquoi royuñ sunna boobu te pourtant la ñuy def dagan na waaye du sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunna dafa am sunna yoo xam ne dégg nga yonent bi daf ko saxal wax ko te fekk sax dégg nga amut ci jamonoom te boobaa su fekkee ne jotaay bi gudd na danañ ci indi yu bëri yoo xam ne sunnaay yonent bi la yonent bi saxal na ko ci hadiis sahaaba yi defuñ ko yonent bi defuñ ko mën naa ci joxe exemple xilaqu dhikri yonent bi defu ko sahaaba yi defuñ ko mën naa ci joxe beneen exemple yonent wax na ne malaaka yi am na malaaka yoo xam ne ñu wër ci mbedd yi di seet géew yi sikar yi yonent bi defu ko sahaaba yi defu ko te sunna la léegi nag kon su ko defee question dina ñëw tamit léegi pourquoi kon yéen nekku leen di altine bu jot sax au moins altine bu jot ngeen def gàmmu parce que yonent bi moom par altina la doon def gàmmu mais yéen pourquoi ngeen di bàyyi ata at yonent bi boo seetee jëlul date bi waaye bés bi lay jël bés bi heure bu dellu see rek dafay or pourquoi defu leen loolu bon ñu ngi koy def mais ñun date biñ jël la ñuy xool rek après ba xam dagan na wala daganul yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jëf yi li ci yàlla gën a bëgg jëf yu baax yi mooy loo xam ne dafa sax donte néew na ahabul ahmali ilallah adwamuha wa in qalla léegi nag yan jëf yi dafa am ñaari xaaj dafa am faraayidi ak nawaafili doo sukkandiku ci hadis boobu ku mel ni man bu sukkandikoon ci hadis bi ne comme yàlla daf ne yonent bi daf ne li yàlla gën a bëgg mooy lu sax te néew kon daal garaawul naa di def timis rek léegi yeneen waxtu julli yi comme mënuma koo saxal naa jël timis di ko saxal parce que yàlla li mu gën a bëgg mooy lu sax te néew su boobaa nag kon nit ki dana mën a dugg ci buntu boobu li yàlla farataal mu wàññi ko mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ci jublu mooy nawaafil yi jëf yu baax yi lépp loo ciy def bu la neexee nga xëy yow Cheikh Tidiane bi tey na damay jox dépasse waa koñ bi yëpp dégg nga toogaat ab diir nga defaat ko léegi nag bu fekkee milliard nga daan joxe yàlla ne bu saxee te néew moo gën nga ne léegi koñ bi mën naa joxe dégg nga bés mu nekk ku nekk ma jox la 1000 francs mën naa koo saxal wala mën naa ko def semaine bu jot
léegi boo ko bëggee saxal il faut que nga amal ko nga utal ko jour boo xam da nga koy fixé boo ko bëggee saxal it il faut que nga utal ko heure dégg nga ku bëgg a saxal dara il faut nga ut jour dégg nga il faut que nga ut heure même bu doon ci lim boo bëggee saxal dara il faut nga ne fukk lay def fukk boobu jamono bu nekk boo ñëwee fukk ngay def pour loolu mooy tegtal ne saxal nga ko kon loolu moo mayee date loolu moo mayee heure léegi nag kon hadis boobu moo ubbi buntu gàmm gi ñuy def ñu ne dañ koy fixé at mu jot ñu def ko benn yoon mu nekk loo xam ne date bu fixé la nekk loo xam ne date bu saxal la loolu moo saxal lim loolu moo saxal waxtu kon hadis boobu mayee na loolu ñoom dañuy wax ne pourquoi ngeen koy def jour bi yonent bi juddu d'accord nañ ngeen def dajee waxtaanee xam-xam mais pourquoi ngeen utal ko date na date bu yonent bi juddu la comme léegi ñun d'accord nañ ñoom d'accord nañ date bu ñu jël baax na léegi ñoom pourquoi ñu bañ date bu yonent bi juddu lan moo ci problème parce que yonent date boobu la yonent yàlla tànn léegi ñun ñu tànn date boobu kon tànn nañ date boo xam dafa dëppook date bi yàlla tànn ba pare am nañ droit tànn date bu ñu neex kon am nañ droit tànn date bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu na ko kon loolu dafay dugg ci li yàlla gën a bëgg mooy dee nga lu néew donte sax na léegi nag ñu tànn jour bi nga xam ne ci la yàlla tànn ci jour yëpp amal yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànn weer wi nga xam ne ci la yàlla tànn amal yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yonent moom bés bi la doon xool bu desee rek mu kii te léegi foofu tamit tànn na date ndax bu fekkee altine la judd bu altine jotee rek date bi altine day ñëwaat kon subaa moom it da ngay gis ne kon tànn na date loolu tamit dafa bokk ci li nga xamee ne moom la ñuy werante tay bala nga jàll ci benn seqataani bi mel na ni buñ la déggee leeral nga ne cheikhul islam alaaji ibrahima Niass am na lettre bu mu bindoon jëmee ko ci kaafatal muslimina di leen xamal importance su gàmmu ak yàlla lam waxoon ci xaq yonti yàlla Muhammad jëm ci yonent yi ko jiitu woon ne ko buñ la nettalee seen jaar-jaar ak seen doxalin dana am lu mu def ci yow mu def kon bil qiyaas ne yonent bi ndagam moom la sama borom di nettali ñële mu mën koo dikkee dara sagantuma laa ñëw kooku di benn qiyaas nag jàpp naa ne soo dikkee ci masaadir tasrih al islami yi qiyaas ci la bokk qiyaas ci tasrih al islami yi masaadir yi nga xam ne ci la ñu sukkandikoo ci source islami yi daganal wala araamal qiyaas ci la bokk dëgg la bon bi ci des mooy feeñal nga ne ki njëkk a def mawlid mooy yonent bi nafsu mooy njëkk a feetu juddeem bi ak saxaaba yi mais gars yi lii nga wax nii nag ñoom dañ koy dàq ñoom dañuy dàq ne yonent bi gàmmuwul saxaaba yi gàmmuwul boo leen waxee comme addis bi nga wax ne saaka yow min wulitu fii bés boobu ci laay juddoo ñu ne lu tax yéen ñiy def gàmm bu bésu gàmm jotee du ngeen woor rek yem ci kese maanaam jàpp sa koor min tuluu'il fajr ila ghurubi samsi wa bas mais leen nga ciy boole looy toog macha allah loolu lu am solo la question bu am solo la waaw maanaam il faut ñu xam or bi pour lan la or bi pour lan la mooy oru sant la sant yàlla ndax dañ koo tënk wala dañ koo tinki tey bu altine jotee ki yàlla mayit wér mu bëgg a sant yàlla juddu yonent bi te mënta or nu muy def baabu sukkuri maftuux buntu sant yàlla dañ ko ubbi mën nga togg ñam joxe mën nga sax julli ñaari ràkka santee ko yàlla mën nga sujjóot santee ko yàlla léegi nag ñoom il faut ñu xam yonent bi or gi mu or lan la or gi pour sant yàlla la ba pare gàmm mooy fàttaliku altine bu jot yonent bi fàttaliku ne tey laa judd loolu mooy gàmm altine bu jot yonent bi dana fàttaliku ne tey la judd altine bu jot ñoom seen bopp danañ gàmm altine bu jot parce que altine bu jotee buñ ne tey la dimanche ñu ne suba la altine ñoom danañ fàttaliku suba la yonent bi judd kon or gi ngay or rek yaa ngi fàttalil nit ñi yaa ngi gàmmul nit ñi fazakir ku la gis nga war altine rek da nga ko fàttalil ne ko altine la yonent judd mu des nag koo xam dafa dajale nit ñi di waxtaane yonent bi kooku moom li mu def ci gàmm gi li mu def yow defoo ko ndax loolu passé na moom maanaam boo fekkee yow da nga fàttali nii rek ci sa xaal ak sa jëfu tay bi moom dafa dajale nit ñi di leen waxtaane di leen jàngal siira loolu moo gën a ëpp léegi nag or gi la ñu xool rek bu dee sant yàlla moom buntu bu yaatu la ki nga xamee ne mag la mënta or moom bu ko neexee mu def ñam joxe kon foofu li nga wax nii ci buntu xiyaas maanaam diine ji ci juróomi mbir la tënku alquran ak sunna
ak ijma ak qiyaas ak jëfu saaba. qiyaas ak ijma yëpp dégg nga ay mbir la yoo xam dafay delluwaat ci texte yi mooy exemple masala moo xam ne masala nawazil la. lu xew bees la loo xam ne amaluñ ko nasu sarix léegi nag ñu qiyaas ko ci lan la niroog ci texte yi exemple dorog su fekkee amuñ maanaam texte boo xam day wax dorog dafa araam nee nga exemple wala cigarette wala nangam dañuy xool léegi dorog boo ko jëfandikoo lan lay def ñu ne dafay tàggale sa sago ñu ne kon dañ koy yéegal ci sàngara loolu mooy xiyaas. léegi nag salafi yu ne yi ñoom buntu xiyaas dafa tëju problème mu xiyaas dañ ko am. beneen bi dafa am gaaf gu leen dal. dafa gaaf. maanaam dañuy wax ne alquran ak sunna ala fahmi salafi saalih te salafu saalih saaba yi lañ ko def ak xarnu ba ca topp ak ba ca topp. léegi nag te loolu dafa wut ak diina ndax yonent Ali bi ñu ko laajee lan la yonent yu bàyyee daf ne alquran ak dégg-dégg bu yàlla jox góoru julit. est-ce que léegi dégg-dégg bi yàlla jox góoru julit est-ce que salafu saalih ñoom rek ay julit kon ñoom baatu buntu dégg dañ ko tëj dañ naan la yow sa dégg dafay dëppoo dégg-dégg nu saaba ya loolu wérul ci diina. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku yàlla na mu ci yow yiw daf lay may nga dégg diine ci. wala léegi saaba yi rek la yàlla na mu ci ñoom yiw. ak ña ca topp ak ña ca topp. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne nit dana yenu texte fiq di ko yóbbul ko te dégg ko rubaa min fiqiin laysa bi fiqiin kon baatu dégg dafa bokk ci diine ji dégg te xiyaas ci dégg la bokk. nit dana yenu fiq ba pare di ko yóbbul koo xam ne moo ko gën a dégg léegi nag naka laay jëlee ci yonent bi texte di la ko indi yow Cheikh Tidiane bi te yow gisu yonent bi yow nga gën moo koo dégg kon baatu dégg yàllaa ko téyel boppam texte yi jeex na mais dégg yàllaa ko téye moo koy séddale. ñoom nag comme dañ ne ñoom dañoo njott ci yàlla ne ñoom amuñu dégg léegi dégg-dégg saaba yi la ñuy jël te Aboubacar dégg-déggam yëpp bind ko dégg-dégg Aboubacar yi ci diina bind na yëpp téere boo xam dañ naan lii mooy dégg-dégg Aboubacar amul. léegi boo dajee ñaari waxu Aboubacar nga bëgg a jël waxu dégg-dégg Aboubacar yi daf ko ñaari wax da ngay juum parce que ñoom dee nañ yóbbaale ay dégg-dégg yóbbaale nañ ay xam-xam léegi nag gaaf gi leen topp mooy dañoo ñaaw njottu ci yàlla. ana inda zanni abdi bii boobu yàlla wax ñoom dañoo ñaaw njottu ci yàlla jàpp ne dégg-dégg saaba yi rek ko am léegi soo amee dégg-dégg dañ koy dëppal dañuy xool ci téere yi xam-xam yi su fekkee saaba wax na dégg-dégg mu mel noonu ñu d'accord si bu ko waxul ñu sànni ko sën ba alors que saaba yi ñun ñoo yem ci diine ji dañu ci rawee rek ñoo jëmanaante yonent bi ñooy jàllale dégg nga wax yu bi muy alquran sunna Aboubacar yàlla wax yu ko Omar yàlla wax yu ko Ousmane yàlla wax yu ko te loolu ñuy wax dafay uteeg beneen règle muñ gëm parce que ñoom gëm nañ ne kenn ku nekk danañ jël sa wax ba mu des borom xabru bi mu yonent bi kon mbir mi du nekk te alquran ak sunna ak dégg-dégg saaba yi ndax dégg-dégg saaba yi du lépp lañ mën a jël kon loolu dafay uteeg dafay def tanaaxut li ñuy wax ne alquran ak sunna ala fahmi salafi saalih déedéet li ñu war a wax mooy alquran ak sunna ala fahmil muslimin su ko defee ne jullit bu yàlla may dégg-dégg boobu day nekk ci alquran ak sunna bu wutee alquran ak sunna rek jógewut ci yàlla ci bakkan la jógee wala ci seetaan la bàyyee ko loolu tax ñuy natt dégg-dégg yi. Cheikh Ousmane mel na ne bu fekkee dégg nañ la wax nga ñe ala fahm salaf saalih moom dàq nañ ko. ala fahmul quran. ala fahmul muslimin mooy li wér. ci sa départ bi ma déggee léegi nga wax daf ñu jàngateel gàmmu. ci ne léegi sunna la. bi ihtimaat ci woor yawmul isnayn te ñi koy dàq ñoom dañooy wax ne kullu bid'atin dalaala te ñu ne kullu daf tufidul istiqraax kullu dafay labal lépp ñu ne comme lii bidaa la yonent bi defu ko woon sahaaba yi defuñu ko woon dafa dugg ci bid'a dalaala ñu ne bid'a dalaala ku ko def ma sanallahu safara nga jëm yow ndax am nga beneen tegtal bu wane ne gàmmu sunna la bi xaddi nasar ñu sukkandiku ci hadis bi nga jëkk a tudd léegi voilà léegi boo seetee hadis bi ma njëkk a tudd léegi loolu ci buntu xiyaas la dugg même borom xam-xam yi dañ ko ci buntu xiyaas lañ ko dugal. lañ xiyaasee gàmmu parce que dañuy gis ne yonent mu ngi feetee juddoom mu ngi fàttali nit ñi juddoom ci buntu or te sant yàlla mën nañ ko def ci julli mën nañ ko def ci saraxe mën nañ ko def ci buntu yu bëri loolu xiyaas la. léegi nag damay ñëw ci bidaa après ñëw nag ci hadis bi nga xam ne moo lay gàmmu nassun sarih maas bu ñëwee ci bidaa dañuy wax ne kullu bidaatin dalaala man d'accord naa ci bidaa bu nekk réer la. mais lañu wax de kulu lañu wax de. waaw ma ne d'accord naa ci mais sunna dafa am ñaari xaaj.
dafa am sunna bu feeñ ak sunna bu nëbb. waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man ahdasa fi amrina haza ma laysa fihi fa huwa radd. man ahdasa mooy képp ku sos si suñ mbir mi lu ci newul. ñu bàyyi xel baatu sos si suñ mbir mi loo xam ne newut ci. kon maanaam nit mën naa sos ci diine ji loo xam ne mu ngi ci diine ji waaye lu tax ñu indi baatu sos foofu lañ cay jublu mooy man azhara ku feeñal loo xam ne mu ngi ci diine ji mais nit ñi xamuñ ko woon. loolu tax ma ne la sunna dafa am bu feeñ ak bu nëbb. bu ma lay jox misaal parce que bu fekkoon ne yonent bi dafa jublu si ne ku sos dara rek ku indi lu bees rek dafay nekk bidaa du wax ne man ahdasa fi amrina danaan man ahdasa fi amrina haza fa huwa radd waaye du indi maa laysa fiihi ku sos dara ci suñ mbir mii delloo nañ ko. kon su boobaa su ne maa laysa fii rek kon mën nañu sos dara après ñu indil ko istixraaj te danaa la indil ay hadis yuy wane ne am na yu xew gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak salafu saalih te ci diina ji la bokk te yonent bi defu ko saaba yi defuñ ko bu ñu ko temps bi mayee. kon su ko defee nu ma la ko mën a misaal dafa mel ni point li am ci diine ji yëpp règle yi am ci diine bi yëpp dafa mel ni bu ñu koy misaalee ay garab. léegi nag nit ku defar ay pépinière yu bëree bëri ji yenn mu sax ba ñëpp xam ko mu am yeneen yoo xam ne jiwu ko dañ ko tegee nee ñu dem ba jamono Cheikh Tidiane bi tey ñëw jël sa benn ji ko garab googu juddu bees Cheikh Tidiane bi tey moo ko ji waaye dafa am dañ ko defaroon pépinière teg ko à côté jëfandikoo maanaam addis la boo xam ne lu sax la ci diine ji loo xam ne feeñutoon léegi nag boo ko jiyee ba mu sax dañ naan lii Cheikh Tidiane bi tey moo ko sos waaye fekk da koo ji mu màgg mais pépinière bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko defaroon teg fi mooy jëf joo xam ne feeñ na mujj ak jamono te fekk jamono yonent bi ak saaba yi amutoon. loolu mooy dëppoog nga sos loo xam ne mu ngi ci ak nga sos loo xam ne newu ci boo defaree sa bopp benn pépinière def sax ji ko kooku dangaa sos loo xam ne nekku ci. moo tax ma jox la exemple hadis boobu yonent wax ne malaaka yi yàlla am na malaaka yoo xam ne yaltamisuuna dégg nga majalis zikri am na malaaka yoo xam ne dañuy wër ci yoon yi ci mbedd yi di seet jotaay yi ñuy tuddee yàlla. léegi ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu amoon na mbooloo muy toog ci mbedd di tudd yàlla xam nga loolu amutoon. léegi bu ñu demee ba jamono ay nit toog ci mbedd di tudd yàlla te yonent waxoon na ko ci hadis te yonent bi jëfu ko saaba yi jëfuñ ko kon koo ña créé loolu ñoom ñoo feeñal hadis boobu. waaye nag fekk hadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko kon su boobaa loolu mooy man ahdas fi amna haza ma laysa minhu. léegi nag ñoom lañ sos noonu ci diine ji la bokk. beneen bi ci tegu mooy isa maratum bi riyaadi janna fartaw bu ngeen rombee dëri àjjana ngi witti ci meññeen mi lekk ñu ne ko lan mooy dëri àjjana mu ne xilaqu dikri ay nit ñu géew di tudd yàlla. loolu bu fekkee am na jamono yonent bi siiwul léegi nag kon jamono bu ñëwee ba ay nit di ko def kon ñoom feeñal nañ hadis boo xam ne dafa nëbb woon ñoom ñu koy jëfandikoo ci zaahir day mel ni ñoo ko sos waaye fekk dañ ko feeñal sos bi du tudd sos feeñal la. sos hadis bi wér na ñoom dañoo rombee ràggal. hadis boobu wér na ci ñoom hadis boobu wér na ci ñoom kon su ko defee kon li ñuy tuddee bidaa asana sufiyanke di ko tuddee bidaa asana mooy ko feeñal lu nëbb te fekk lam feeñal noonu mu ngi woon ci biir alquran loolu la ñuy tuddee biir alquran wala sunna loolu la ñuy tuddee bidaa asana waaye nag comme tur bi dafa leen di lor. da ngay wax ne sunna bu nëbb woon nga génnee ko mu feeñ danaa ci indi bu ñu ñëw ci ijtimaa bi pour bañ a gàttal waaye bu dee ci addisu màggal juddu yonent bi dagan na même màggal Cheikh Tidiane bi tey dagan na dégg nga ci nasun sarix màggal Touba dagan na am na ñoo xam ne màggal leen dagan na d'abord ñoom dañuy wax ne màggal ku du yàlla daganut wax nañ dëgg su ma ne màggal ku du yàlla daganut ma ne dëgg la ba pare ne màggal Cheikh Tidiane bi tey dagan na te Cheikh Tidiane bi tey du yàlla kon màggal ku dul yàlla daganut waaye nag yàlla mën nañ koo màggal ci ku dul yàlla te dafay dugg ci màggal yàlla. boo demee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadis boo xam ne Abu Musa al-Ashari yi moo ko soloo Albani mu ngi ci saxiw kii Albani wéral na ko mu ngi saxiw Abi Daawuda
boo demee ca téere ba page 4843 yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna min ijlalillah bokk na ci màggal yàlla ikrama zi shaybatil muslimi nga màggal nga teral te teral mooy màggal nga yëkkati koo xam ne dafa béjjaaw ci lislaam waaw léegi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam béjjaaw ci lislaam kay aljawaab laa aljawaab naam tontu bi mooy waaw dégg nga màggal ku béjjaaw ci lislaam ci màggal yàlla la bokk moo tax may la yàlla dañ koy màggalee ci lu dul yàlla te dafay dugg ci màggal yàlla ñoom nag hadis bi dama ragal ne jànguñ ko waaw parce que bu fekkoon ne jàng nañ ko duñ wax ne gàmmu daganu parce que hadis gàmmu mooy màggal yonent bi addina bi yëpp dajee ne tey la judd yonent bi tey la judd woon màggaluñ judd kenn di màggal yonent bi loolu mooy màggal te ñoom nee na màggal daganut kon ñoom mooy jànguñu hadis bi kon bokk na ci màggal yàlla xam nga yàlla du màgget du bijaawul ci lislaam waaye mu ne bokk na ci màggal yàlla màggal ku bijaaw ci lislaam beneen bi wa xaamilil quran xayril xaali fiihi wal jaafi anu ak koo xam ne dafa yenu alquran ëppalu ci yeesul ci ëppal min sifaati nasara jifaa min sifaati yahud nasaraan yi ñoo ëppal ba def Iisaa lu du jaam yahud yi ñoo yeesal ba am yenn yenentu yuñ gëm am yuñ weddi waaye ki nga xam ne yenu na alquran ëppalul yeesalut màggal ko ci màggal yàlla la bokk beneen bi ci toog mooy wa ikraama si sultaanil muqsit buur bu màndu màggal ko ci màggal yàlla la bokk lii mooy hadis bi daganal gàmmu nasun sari amul xiyaas amul dara gàmmu mooy màggal yonent bi te yonent bi du yàlla waaye dañuy màggal yàlla ci moom yonent bi nag bi jaaw na ci lislaam yenu na alquran te njiit bu màndu la kon hadis bi mooy hadis bi nga xam ne moom moo wéral gàmm ci lu dul xiyaas bi du ni xiyaas tey mën na la suñu la déggee kon feeñal nga ne li ñu tuddee ne kullu bid'atin dalaala d'accord nga ak ñoom ci ne bid'a moom baaxul mais ndax li ñu tuddee bid'a mooy bid'a ñoom foofu la coow lu nekk loolu question daf ci daal di dugg bu fekkee ñoom dañuy wax ne kullu bid'atin dalaala te kullu gi lañuy wax ne istiqraaqi la ndax d'accord nga ak ñoom ci kullu tastaqriqu jami al bida wala kullu juz'i la waaw xam nga maanaam istisna boobu ñu maanaam kullu bidaa bi ay dafa hadis la boo xam ne yonent bi dafa wax beneen hadis boo xam ne moom moo def istisna xam nga kullu bidaatin kullu muhdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaala fi naar hadis bi wane ne dafa am istisna mooy man ahdasa moo dàq la moo wane ne kulli gi yonent bi jublu ci lépp maanaam soxlawul leneen hadis bi ci bopp moo man ahdasa mooy istisna bi moo ko firi waaw parce que lépp luñ sos bidaa la mu ne lépp luñ sos te newu ci fay moo tax man bi may bind ci bidaa jëluma waxi borom xam-xam yi dama ñëw rek ne point bi fi mu toll soxlaatul waxi borom xam-xam la ci nit ñi taalif ci téere daa bëri léegi point bi addis yonentu rek ko war a régler mooy addis yonentu moo wax ne man ahdas fi amna haza ma laysa minhu dafa saxal sos ba pare ne ku sos lu ci newul kon ku sos lu ci ne loolu mooy bidaa bi soxlaatul sax waxi borom xam-xam yi léegi kon bu fekkee dégg naa la ñoom biñ jàppee ne kullu gi tufiidul humum waaw moo dafa généraliser wane nga ne généraliser wul li ko dàq mooy addis moo firi addis dañoo waxoon ni Ibnu Abbas day firee alquran bil quran kon it dangaa firee addis bi addis nga ne li dàq loolu mooy kullu bid'atin dalaala yonent bi dafa indi beneen addis boo xam ne dafa nekk waj u muqaabala wax ne man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa waraddun kon man ahdasa ma awa fii kon ñu bàkko ci ku sos lu ci bokkut ñu delloo la ko ku ci sos lu ci bekk ñu bàkko ci azim tayib tudd nga addis léegi ne toog di màggal yàlla lu jaadu la lu dagan la léeg-léeg nga gis nit ko def alxalqatu sikr nga ne beneen bi mooy màggal moo xam yonent bi ngay màggal mooy borom xam-xam moo xam màggalu Tuubaa tuddee ko nu la neex sami ima tasha nga ne lu dagan la nga ne hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne inna min ijlalillahi ikramu si shaybatin muslim
bokk na ci màggal yàlla nga teral borom bejjaaw ci lislaam nga ne kon loolu doy na tegtal nga ne ndax hadis bi ñoom gis nañ ko ak yombul gis nañ ko mën nañ ko gis bañ ko wéral di est-ce que wér na wér na hadis wér na parce que hadis ñoom ñaari li gën a bëri ci ñoom bu leen arrangé war rek ñu dàq ko déedéet wér na de hadis bi de wér na moom bañ dem ñu gëstu hadis bi kay wér kàkk la def dégg naa nga wane ne léegi ci baatu sunna asana ñoom dañ koy dàq loo ci gis loo sunna xasana waaw ñoom dañ koy dàq maanaam bidaa asana amul kon bidaa asana waaw non yonent bi moo wax ne bidaa asana léegi am na parce que yonent moo indi man ahdasa xam nga ahdasa mooy ku sos loolu mooy bidaa asana bidaa mooy lan bidaa mooy commencé mooy indi loo xam ne yaa ko indi waaw léegi man ahdasa mooy lan mooy ku sos yonent bi ci boppam moo ubbi buntu boobu l'essentiel la ngay sos moo tax may la ahdasa foofu day firi maam ku feeñal parce que la ngay sos te mu ne ci ma ngi ci woon waaye nit ñi ci yeggutoon yow nga ñëw feeñal ko tey seq bi ñu toll ñaar rek moom mën a am ñu ne bidaa la comme ni ko gars yi waxee sànni ko teg kafale yaay maa ñu ne sunna la comme ni nga ko waxee andil nga ñi yow war yow mu lu sunna yi andil ñi addis bi nga tuddee man ahdas fi amrina haza andil ñi it inna min ijlalillahi ikramu si saybatin muslim mu mel ni kon bu ñu sukkandikoo ci li nga dégaase ne li kon dàq na la gars yi waxoon sunna la léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy dem ba xam ne gàmmu gën na sori sunna la waajib la ndax d'accord nga ci loolu waaw xam nga damay wax man li ma wax mooy lu dagan la luñ sopp la inda amatil muslimin parce que bu la yàlla waxee ne bokk na ci màggal yàlla màggal ku béjaaw nga daje ku béjaaw màggaloo ko dangaa jëfandikoo li yàlla wax rek waaye wax jiñ la ko wax sopp nañ ko ci yow wala déet waaye am na koo xam ne jàpp na ne moom sant yàlla ci yonent bi daf koo war ndax inama ana rahmatul muhdaat moo tax ñi nga xam ne ñoom xaas yi ñoom dafa war si ñoom xaas yi ñoom dañ koo waral seen bopp tey yow bari na loo xam ne warul la ci du farata ci yow nga jël ko waral ko sa bopp buntu nisar buñ ko ubbee ku nisar dara lu baax luñ la wax na nga ko def kon gannaaw nisar nga ko rek daf lay war am na ay yu bari yu ñëw di tëkk ku nisar te du ko def kon ku nisar def gàmmu dafay dugg léegi ci war la dégg nga moo tax su boobaa mën duub la indal am waaye ne indal xaas ñoom waajib lañ koy def te bul fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci hadiis ne ñi nga xam ne ñoo ma gën a bëgg sama xeet bi ñi nga xam ne ñoo ma gën a bëgg sama xeet bi mooy ñi nga xam ne buñ mënoon a joxe seen alal joxe seen doom ngir gis ma danañ ko def kon gàmmu dafa nekk élément pour feeñale nit ki feeñalee ci bëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na nit ki fu muy toll moom dafay war ci moom bu fekkee ne nag yàlla bu waxee ne bokk na ci màggal yàlla màggal ku béjaaw ku enu alquran ku nàngam léegi nag su boobaa waxi yàlla am na koo xam dafay jàpp ne lii moom dafa war bu dajeg béjaaw ku béjaaw ci lislaam daf koy màggal ku enu alquran daf ko màggal ku mbuur mu màndu dañ ko war a màggal su boobaa waajib la nit ki buñ la joxee dara ñu la yàlla joxee nga sant ko buñ la yàlla mayee xiwal waajib la pour nga sant ko wala du waajib bi ni'mati rabbika fa haddis waaw faskuru ni askuru lii wala takfur waajib la la in shakartum la azidanakum wala bu ngeen santut ma jëfandikoo ak yéen neneen kon su boobaa gàmmu waajib la ñëpp war a gàmm ñëpp war a gàmm ñoom nag seen problème mooy dañ leen a war a jàngalaat alquran ak sunna dégguñ ko waaw problème mu dégg la ñu am du problème mu jàng problème mu dégg waaw parce que bu fekkee ne Aboubacar taalifu téere te ci moom nga sukkandiku xam nga day métti bu fekkee waxu ci gàmmu dara day métti léegi nag yonent def na fi bàyyee naa ne ñaari mbir mooy alxuraan ak sunna léegi li ci des nag loolu du jeex mooy buntu dégg du jeex waxu yàlla yi dafa am yu ci nëbbu am yu feeñ te boo demee ci alxuraan da nga koo fekk gis nga garab yi ne ci kaw suuf alxuraan mu ne bu ñu ko defoon ay xalimba géej yi yëpp géej yi ne ci àddina bi juróom-ñaari géej yëpp ñu def ko ay daara di bind waxu yàlla yi du jeex kon te benn bitéelam daara mën nga cee bind kaamil kon waxu yàlla yi mu ngi ci biir waxu yàlla yi waxu yàlla yooyu nag mooy dégg-dégg bi muy sànni ci xoli jaam bi yonent bi dem na bàyyi na fi téere mais li des mooy dégg-dégg bu yàlla may góoru juddit yàllaa ngi maye ba tey ñoom ñii di wax ñu ngi taarif ay téere jiw jox seen dégg-dégg la ñuy wax gëmuñ ci dara sax ñu ngi taarif ay téere def seeni commentaire nga bëgg leen àtte ani xayb déedéet gëmuñ ci dara parce que boo fekkee dégg-dégg saaba gi jarul ngay taarif téere di commentaire
di wax sa dégg-dégg boo waxee sa dégg-dégg rek léegi romb nañ dégg-dégg saaba yi te ñoom ñëpp a bind téere nag. bu ñu amoon ci fahmu salafu saalih duñ bind téere. déedéet parce que lu tax mooy point boo indi da ngay wax lu ci saaba wax rek doo commentaire yow amoo dégg yow boo commentaire rek joxe nga sa dégg. daal da ngay jébbalool. dégg loolu la ñu wax ñoom jëfandikoo wuñ ko sax moom ñoom maanaam kon aqida salafiya pas-pasu xaraka pas-pasu bidaa la pas-pas bi ci boppam bidaa la parce que boo gëmee ne alquran sunna dégg-dégg saaba yi alquran sunna wér na mais dégg-dégg saaba yi bidaa la ñoom ñu ngi ci bidaa. buuti daal buuti ramadan buuti. maanaam ramadan buuti. dal na ko yàlla yërëm. daf ci jox woon définition bu jekk. bu simple. moom dafa waxoon ne. as-salafiyya. mar'ala samaniya la mas'abul islami. dëgg la. te loolu mooy li wér. dëgg la. mar'ala samaniya mooy xarnu yu njëkk yooyu ñetti téeméer xar yu njëkk yooyu. mais du masa. dëgg la boo demee ci taarix nga introsé islam taarix nga laaj ko xarakaatul islam yi doo fekk xaraka salafi. dëgg la. ala marri taarix doo fekk ñu fa bind naa haazihil xara tunsabu ila salafi. dëgg la da nga fa fekk xarakatul wahaabi. dëgg la mais salafi amu fa. man bëgg naa nga invité ma ci benn jotaay boo xam ne salafi yi ci boppam bii lay jàngat. bind naa ci benn téere. yow dinaa la ko wan. téere bi nu mu xaraka bi yëpp. téere bi noo ko tuddee. waaw tur bi moom dama ko bëgg a denc. dama bëgg a denc ba ma jox la ko rek incha allah ma ne gars yi sant Cissé Touré ngay. am na daal ñu may wax ne ma naa ko tuddee taqdisul asxaas fi fikri salafi. fi fikri salafi. waaw am na ñu may tooñ ne naa ko tuddee. mais daal xaraka bi yëpp bind naa ci xam nga li lay waxal ne amuñu dégg. boo ko tuddee taqdisul asxaas fi fikri salafi kay muharada lay nekk kon. waaw léegi nag xam nga dama jox la benn exemple. ñoom dañuy wax ne yonent bi nee na lépp lu leen di jégal yàlla digal naa leen ko. ba tax na kon tariq yi ñu nekk yi ñu def yëpp dégg nga yonent saaba yi defuñ ko kon dégg nga. kon ñii ñu ngi koy def kon loolu dafay uteeg waxu yonent mais fekk ñoom ñoo juum yonent waxul lépp lu leen di jegeel yàlla def ngeen ko. waxul lépp lu leen di jegeel yàlla def ngeen ko. digal naa leen ko wax lépp lu leen di jegeel ajana digal naa leen ko lépp lu leen di soril safara tere naa leen ko mais waxul ne yëpp li saaba yi lépp lu leen di jegeel ajana def ngeen ko ñoom nag dañuy wax hadis boobu di ko firee lépp lu leen di jegeel ajana def ngeen ko. ngeen ko wala def leen ko. non yonent fa ne lépp lu leen di jegeel ajana. waaw def leen ko. digal naa leen ko. waaw mooy def ngeen def ko. waaw maanaam digal naa leen ko sant naa leen ko. lépp lu leen di soril safara tere naa leen ko maanaam li ma tere mooy soril nit safara li ma digle mooy jegeel nit ajana. kon bari na lu mu digle te defuñ ko. léegi nag ñoom li ñu koy firee mooy hadis bi ñoom li ñu koy firee mooy lépp yonent bi ne lépp lu leen di jegeel ajana def ngeen ko. ñoom loolu lañ koy firee waaw su ko defee kon. us tariqa tijaan bi ni ñu koy defee nii saaba yi defuñ ko inkaar day ubbeeku leneen ak leneen. te fekk moom taxawil la ba piri baaxul. ñoom dañoo taxawil moo dañ bëri luñ taxawil nag ci alquran. parce que ndigal moom bu ñëwee. mën naa jox beneen misaal. mi ngi aju ci kiñ digal. waaw benn mu def wala bu ñàkk a def. mais ki ko digal moom pare na ci. li yàlla digle li ñu digle ci ay nawaafilu xayri sax saaba yi defuñ yëpp. buñ duggee ci boobu. ma jox la beneen aaya. fenn amul muslima amantum bi. aaya boobu dañ ko taxawil. nuñ ko taawile. dañ ne ñii ñëw gannaaw ga buñ gëmee comme ni saaba yi gëmee. te aaya bi tekkiwul. déedéet aaya bi li muy tekk mooy yahudi yi buñ gëmee comme yéen jullit ñi gëmee. boo demee ci aaya ba da nga ko fekk yëpp. dafa leer nañ moo tax may ne il faut nga invité ma loo xam ne buntu boo xam ne pour loolu balaa ñu génn gàmm. kon yu xarifoonil kalima an mawaadi. dama la ci indi lu bëree bëri ci addis ak maanaam lépp xaraka bi yëpp dafa am problème. tey del si ba pour ñu dëkk ci gàmm gi ba adi xaddi nasar ñu dem ci salafi. waaw balaa ñu dugg feneen comme ça ñu may ma ko incha allah. waaw d' accord danañ ko xoolal bés bu soobee. mel na ni bu ñu la déggee. pour résumer. mooy leeralal nga ñu ne gàmm am na tegtal bu ñu ko war a mën a sukkandikoo def ko bil quran wa sunna. sunna tuddal nga ñi sunna boo xam ne xiyaas la. ci lu yonent bi waxoon mi ngi woor yow mal altine ñu ne ko lu tax nga di ko laaj mu ne bés booba ci laa judd. nit ñi di ko woor iqtidaan bi rasulillah. te jàpp naa ne loolu xel war na ko mën a nangu bi dalil. mooy yonent bi gàddaayee na Màkka ñëw Madinatul Munawwara. fekk juif yi di woor. yow ma Ashura. mu laaj leen lu tax ñu ne ko ta'ziman lii. ma jiw Moussa. mu ne danaa ko woor su ma ko fekkee danaa ci woor ba ca tegu yàlla doxal fekkiwul ko. attahasillah sa jullit ñaa ngi woor loola iqtidaan bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. lu tax nag ñu mën a iqtidaa bi rasulillahi boo xam ne pour Moussa taxoon. ñu da ko dàqal ba fii. kooku question la. dëgg la bon beneen bi mooy wax nga ne sunna hadis bi dafa ñëw wane ne dafa am lu ñu tuddee sunna asana. am lu ñu tuddee
sunna sayya muy bidaa bidaa bu rafet dafa am ñoom nag ñu ne bidaa bu rafet mu amul benn bidaa baaxul nga ne kulli googu tekkiwul loolu li dàq ne tekkiwul loolu mooy man ahdasa fi amrina haza mooy ku ci sos lu ci bokk ñu bàyyil la ko ca boo ci sosee lu ci bokk nag ñu delloo la ko kon tekkiwul ne kulli gi loolu te istixraax bu kulli gi soxal istixraax musiba day am parce que yonent bi bari na lu mu bàyyi woon defut ko te nit ñaa ngi koy def tey hatta sax ñi tëggu ne ñoom ñoo représenté ahlu sunna bu fekkee sànna ne ahlu sunna am na ci kaw suuf tey Cheikh Ousmane ndax dana dagan ci ab jullit mu am yitte ju toll ni bésub mawlid yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jox ko ihtimaam lool waaw parce que lu tax mooy comme waajib la léegi dem naa ba ne waajib la jullit bi li ko war daf ko war a yittewoo pour tënk comme ça ñu mën a dem ci yeneen question waaw dagan na ci jullit bi mu ittewoo sant yàlla ndax ummatun xamaaduna lañ waaw mooy xeet boo xam ne santaakoon lañ te juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant yàlla rek la ak jàngale xam-xam kon dagan na tey bëggoon nañ xam ñan ci ñan lay wér pour ñu war koo def waaw loolu it wax bu am solo la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nee na gàmmu dafa am charte ñi nga xamee ne dafa wér si ñoom ñu def gàmm mooy ñi nga xam ne dañoo am wasatiya ummatan wasata mooy dañoo tegu ci mandu mooy ñu nekk juste diggu dóomu waaw milieu bi ëppaluñ yeesaluñ jéeguñ dayo ñooy ñi nga xamee ne te sa jëf yañ cay def ci gàmmu gi ak seen wax mu dëppoo alxuraan ak sunna moo tax Baye wax na ci sax benn boo demee ci Jawahir Rasaa'il ci sartaay gàmmu bokk na ci sarta yi maanaam xaaliyan min al bidaai wal munkaraat wal muharamaat dafa war a féexal ci bidaa waruñ am bidaa buñ ca def loo xam ne bidaa la buñ fa def loo xam ne munkar waaw munkar buñ ca def luñ sib buñ ca def lu araam ndax loolu dafay dàquwanteeg ooteeg borom géew bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla digal mu oote kon fa amalun mawlid ala hazal manhaj amalun min ahmalil xayri dégg nga bu dee ci yoon bii lañ ko defee jëf la ci jëf yu baax yi yàlla wax na ci alquran ne yaa ayyuhal lazina amanu urkon wasjudu wa abudu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun urkon yéen ñi gëm yàlla rukon leen xam nañ ko sujjóot leen xam nañ ko jaamu leen seen borom xam nañ ko waf'alul xayra def leen lu baax loolu mooy bunt bi ubbeeku ci la gàmmu nekk moo tax su boobaa nag su féexee lay yii rek mag ñi ñëpp si daaji Maalik ak Sëñ Tuubaa ak ñeneen ñëpp dañ ne mën naa am waaye nag buñ ca def te loolu mooy gàmmu ni ko mag ñi waajalee rek mooy ni yàlla waajalee aj fala rafasa wala fusuq wala jidaala fil aj ixtilaat bi mënul ñàkk dajee bi mënul ñàkk fu dajee am rek ixtilaat dina am yaa ngi dégg waaye ne ñii dem màkk ñëpp war a jaxasoo bàyyi noonu lañ xel ne jaxasoo bi dana am waaye nag fala rafasa wala fusuq wala jidaala fil aj yéen ñëpp seen yéene na ñëw pour aj néegam yàlla bi seen xel na ngeen ko concentré ci loolu ku ñëw nag ba ci màkk nag gis jigéen bu rafet mënoo aj kooku yow lay concerné ci biir aj gi maanaam loo ca def say bàkkaar la yoo xam du tere aji nit ñi nangu ku ñëw gàmmu def loo force def it du yàq ci gàmmu gi dara yow yaay def sa bàkkaar boole ko yiw yaa nga cay am innal hasanat yusibna sayyi'at bu fekkee loolu la yàlla def baax na boo tuubee yàlla jéggal la waaye nag ixtilaat bi am na ci aj dégg nga te dafay am ci gàmmu te fu nit ñi dajee ixtilaat ñoom ñi wax yoon bu ñu dajee fii ni grand théâtre bu ñuy dugg bu dajee boobu góor ñi jigéen ñoo fa nekk waaye nit ñi dañuy rafet njottu ne dajee pour yàlla rek a tax pourtant foofu ñu dajee grand théâtre luye ko saaba yi mosu ñoo luye benn barab pour def programme bu dee maire bee leen ko abal wala waa état bi loolu saaba yi mosuñ ko def te ñoom at mu jot ñu dajee bu yàggul rek dajee nañ di def wax fa xooma di jël kaamil di ko jaayee 1 million yooyu kaamil bi ku koy jënd gaay benn waaye na 1 million loolu mosu am ci jamono saaba yi xutba jumaa yi def ci olof ci ñetti xarnu yi ban saaba moo daan dem ci jumaa di xutba ci beneen làkk du sunna déedéet ma ne maanaam fekkee ne lu bidaa la ñuy wax def loo xam ne mosuñ ko def ñoom ñu ngi koy def lu bëree bëri ñu ngi koy def waaw bidaa la kay waaw léegi nag bidaa xool ban bidaa lay doon koy bidaa asana rek la mën a dem ñoom ñu ngi ci bidaa asana bi de xatmul quran bi ñuy def dégg nga yooyu yëpp am na yu bëri ñu ngi koy def ñoom dégg nga yoo xam ne bidaa asana maanaam seen mbooloo mi kenn ku nekk naan man salafiya laa
loolu amu ci lislaam yonent bi salafiya la woon te fekk du ko doon wooyee boppam ndax bi Ousmane ibnu Mas'ud Zeynab gaañoo daf ne ko ilhaqi bi salafina saalih Ousmane ibnu Mas'ud dégg nga kon yonent bi ci boppam mas ta wax ne ñun ay salafiyan di ko ooyee seen bopp te ñoom ñu ngi ko ooyee seen bopp di ooyee seen bopp sunni yu pourquoi ayewuñ seen bopp muslim rek mu jeex kon ñoom ñu ngi ci bidaa asana bi ñu ngi ci saf si sàpp sax léegi nag kon su ko defee bëri na def naa ci comme li ma wax ne def naa ci téere mais pour ñu bañ cee tënku maanaam gàmmu jaal lépp lu ñu cey def mooy lu dagan ci diina rek lu daganu ci diina ko fa defit defaw lu dagan tey waaw kon buñ la déggee ñi nga xam ne ñoo war a gàmmu mooy buñ koy def nañ fexe mu nekk xaaliyan xanil bida xeex ak bidaa yi xeex ak yu araam yi feex yi ci yàlla tere yëpp ñu bañ koo def wax nga ne ixtilaat mënta ñàkk mais suñuy dajee ñu dajee boo xam ne kenn ku ñu sóoraale fa nga war a yem feeñal nga ne bu fekkee dañ ko bëgg a tënk nag ci ñoom gisin bi ñu gisee dugal ko ci cadre bidaa ne dafa araam daf daal di kullu gën labal yëpp ñoom ñi ngi def lu toll noona tuddal nga ñi ci li ñu tuddee tarjamatu xutbatul jumaa kooku da nga yonanti musu ko def comme yonanti musu ko def nag defin bi fan lay wéeru ci ñoom yaa imme ñaar rek mooy mën a nekk mu nekk sunna te bu ñu waxee sunna dafa fekk yonanti bi def na ko bu fekkee yonanti musu ko def nag kon bidaa lay nekk te ñoom ne nañ bidaa asana amul kon lu muy tudd ndax ñoom d'accorduñ ci bidaa asana ndax ñoom dañoo kullu bidaa kullu bidaa ne nag amul pàcc foofu ñoom kon du bidaa asana te normalement bidaa la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala mari taarix amul fenn fu la fa nit mën a vérifier ci histoire ne taxaw na tarjama xutba li asbaabin ñuy dégguñ laa nga arab sahaaba yi ala mari taarix def nañ futuhaatul islaam yi dem Perse yi dem Kurdistan dem fu ne mosuñ fa tarjama xutba juma dëgg la te bu fekkee daxati daruuru la situation bi moo ñu imposé ñu def ko ñooñu soxla woon nañ amoon nañ situation boobu ba ñuy def fadu Iraq booba ay kurdi ñoo fa nekk dëgg la lu tax tarjama lu ñu nekk dëgg la ba ñu dem Cham waxal lu ñu mel lu tax tarjamuñ ko dëgg la bi ñu dem Perse yi lu tax tarjamuñ ko kon daa anti daruura moom du baax léegi-léeg nga gis ko layelee ne masailul mursala la bokk d'accord bu ñu ko dugalee ci masailul mursala ba tey daf leen a dàq ñoom dëgg la parce que masala mursala kooku xoola maamul maliki ne ñoo koy layee te ñoom àla masa bi la ñu teg dëgg la kon boobu du jàll dëgg la tey Cheikh Ousmane ñu ñëw ci beneen laaj bi tuddoon nga ci léegi waaye am na dafa am séparation ndax woor bésub altine kese mën nañ ko tuddee màggal juddu yonent bi màggal juddu yonent bi la pour tënk waaw woor ba ci altine kese ci gàmm la bokk mais ñoom dañ koy woor ñoom ñëpp ñoom dañuy gàmm di wax naa ko ci gannaaw di ku woor altine gàmm nga gàmm mooy fàttaliku juddu yonent bi sant ci yàlla yaa ngi def provocation ñoom ñi ngi gàmm di de nañu wax luy or rek or bi pour lan la bu dee pour sant yàlla la ñoom dañ sunna la dañ naxtari bi sunna si rasul waaw ma ne ñoom bu dee or bi pour sant yàlla la maanaam yonent ak fàttaliku juddu yonent bi def na ko fàttaliku na juddoom loolu tax mu war altina tey or gi mu or day fàttali nit ñi juddoom balaa mu koy wax sax mu ngi koy def ba nit ñi laaj ko lu tax nga koy def loolu système mu fàttalil nit ñi la yaay booy jëf dara te nit ñi xamuñ lu tax nga koy jëf te loo jëf bëgg nañ koo xam roy la ca kon jëf nga ko pour ñu laaj la ko buñ la ko laajee nga ne man ci laa juddu ci lañ ma yónni kon fàttali nga leen ne altine bu jot dégg nga dafay wan nit ñi ne man ci laa juddoon ci altine bi kon képp ku war altine rek yaa ngi fàttali ko juddu yonent bi yaa ngi fàttali ko yonent bi yaa ngi fàttali nit ñi yonent bi te yaa ngi sant yàlla ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te lii rek ay gàmm moo tax boo seetee at mi ñun ñëpp dañu organiser ay gàmmu ci biir at mi bii dañ ko tënk pour amatu naa si ñu ciy dajee bii ñu ko def ay gàmmu pàcc-pàcc bu fekkee ne nag yonent bi ndax dagan nag nit ki fàttaliku ko ci laxza bu ne jullit bi ndax dafa araam mu fàttaliku yonent bi ci laxza bu ne jàpp ma loolu araamut dagan na tamit laxza bu nekk mu fàttali nit ñi yonent bi mu gàmmal nit ñi ne fu ñu dajee dañ lekk di naan loolu kay jarut sonn buñ lekkul naan nu ñuy def bu dee loolooy seen problème gëlëm yi ñuy rey yooyu ñoom buñ dajee dañuy lekk dañuy naan ñoom seen programme yi dañuy lekk dañuy naan ay boisson dañuy def yëpp te loolu amutoon jamono yonent bi saaba yi moom ñoom du yegg ci ila martabatil israaf comme ni ñu koy tuddee ne li ñuy def yàq la non ñun li ñuy def yàquñ de lañ fay toog nit ñaa ngi koy lekk xanaa ñoom ñu dem vérifier yi xëy na dañoo vérifier wut waaye jamono ji moom ñi amuñ yàpp bu ñuy yàq gars yi sant Touré rek ñu ne lekk yàpp sax
ñu sant frigo yaa ngi fi lépp fi nga dañ ko yàq da nga gis ko suuf sànni yàpp il faut ñu dem gàmmu ji ñu def vérifier feet gan yàpp duñ ko sànni nuñ sànni rek xamal ne baaxul waaw waaw te comme yonentu xeet bi xeetu sant yàlla la dégg nga il faut ñu wane suñ bopp nag ñu sant yàlla waaw li ñu am yëpp ñu dépassé ko si yonent bi xam nga yonent mu ne ñi ma gën a bëgg sama xeet mooy ñi nga xamee ne buñ ñëwee buñ mënoon a joxe seen doom ak seen alal yëpp pour gis ma danañ ko def kon loolu feeñal gu ñuy feeñal teraanga yooyu mandargaa yi mbëggeel la bëgg yonent bi rek la loolu kese la tey voilà ci xeetu sant yàlla bi ndax l'islam bi mu wàccee dafa am ay waykat yoo xam ne dañoo ànd ak l'islam di way am ci ñoo xam ne ci xasru jaay lay nekkoon am ñu jamonante yonent bi bu yonent bi passé borom xam-xam yi dañuy way ndax waykat yooyu wax nañ dara ci juddub yonent bi ci ba gàmmu waaw boo seetee ku ñoom Abbas ibn Abdul Muttalib min qabliha bi ñuy def boo demee bàkk na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñeneen moo tax boo seetee gàmmu bàyyi daan na wax ne waxtaan ci diina la ak boole kook ay way min qabliha tibte fi zilanin wa fi mustawdain dégg nga mooy li ñuy defee burde ak burdu bu séeri bi boo gisee dégg nga ñoom Hasan ibnu Saabit ñoom ñëpp wéy moom dafa bokk ci diina ji dégg nga inna mina shihri la xikmatun aw kama xaal yonent bi nee na wéy dafa am xikmatu léegi nag moo tax gàmm ñuy faral di def wéy di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mat fu du dara rek dégg nga mooy waxal nit ki lim doon kon mat yooyu ñuy def ci gàmm dagan bu wér sax wéy la rek mais ñoom dañ koy gaaxaral dañ koy aaral lan amuñu dalil de déedéet xam nga bañ ñaari xaaj la maanaam jullit bi am na droit bu gisee mënul jullitam def lu xamut mu jàppee ko dugal ko ci munkar yi laaj ko man raa min ko munkar bu fekkee ne amul benn dalil su boobaa mën naa wax ne dégg nga mën naa dox def itte pour liy jógee fi mais su fekkee am na dalil mënu def itte pour liy jógee fi moo tax tey bi ma ñëwee ma indi hadis boo xam ne màggal lay wax màggal ñu dul yàlla muy dugg ci màggal yàlla xam nga boobu dugg génn naa xiyaas ndax ñoom xiyaas dafa mel ne xamuñ ko wala dunduñ ko te ñoom xutba gi ñuy def ci xiyaas nañ ko teg de waaw xiyaas fu mu leen arrangé rek ñu dugg fa nañ ko xiyaase waaw parce que dañ ne xaw ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos na yónni benn nit dégg nga ci benn barab dégg nga bind ko leetar wala ñu ne ñu bind ko leetar ne nañ ko tarjumaan leetar bi ci seen làkk boobu loolu dégg naa kenn ci ñoom di ko def fatwa ñu ne kon mën nañu xutba waxtaan comme waxtaan la rek mën nañu waxtaan bi ci beneen làkk loolu dañ koy faral di danaay dégg sama mbokk yi ma ciy dégganteeg ñu ne ñoom loolu ñëw na ci am na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam donte ñu bëri laaj naa leen nag fan la nekk waxaguñ ma ko mais loolu ci buntu xiyaas la dégg nga léegi ne kon su ko defee ñu ne kon lettre bi arabe la mais waxtaan la woo xam dafa jëm ci ay nit kon faaw ñu traduire ko comme ñan dañoo nekk ci ay ajam kon faaw ñu traduire leen xutba bi mais loolu yonent bi du ko doon def sahaaba yi duñ ko doon def moo tax kon buntu boobu buntu xiyaas ci lañ ko duggee ñoom xiyaas bu leen arrangé dañ ciy dugg xiyaas moom dagan na ci lislaam waaw mais gàmm yi ñuy def nii yëpp lu ci bëri xiyaas ci lañ koy génne ci lañ koy istixraaje da ngaa bëgg daal kon mu généraliser buñ ko def ñoom waaw ba pare dàqal ko keneen waaw maam na ci ñëpp jël seen wàll rek ñoom nañ xiyaas ñu xiyaas rek ñu xiyaas ngeen xiyaas Tayib ba tey question bi ñëwoon na ci gannaaw tuuti mooy daje yi waaw daje yi dafa am solo sax waaw boo jëlee exemple léegi daje gàmmu jot ñu dajee dëkk Cheikh Tidiane bi tey Cheikh Tidiane bi tey kenn la ci borom xam-xam yi ay borom xam-xam ñëw dajee ci dëkk ba muy jàngale siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ndax am na ay tegtal yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu dafay tegtal ne Cheikh Tidiane bi tey bokk na ci ñi yàlla bëgg yàlla mbëggeelam dafa am ay xeetu anwaaw mbëggeel xeetu mbëggeel yàlla dafa wax yonent yàlla dafa wax ci hadiis xudsi mu ne su yàlla bëggee jaam bi day woo Jibril na ko bëgg naa Cheikh Tidiane bi tey bëgg ko Jibril bëgg ko wax malaaka yi waa asamaan ne leen yàlla bëgg na Cheikh Tidiane bi tey bëgg leen ko ñoom it ñu bëgg ko su ko defee ñu wàcceel ko xabul bayra ci kaw suuf léegi nag gàmmu gi ñuy gàmmu Medina Baye Touba Tiwaawoon mandarga la ndax alquran moo wax ne inna lazina amanu wa amilu saalihaati sayaj'alu lahum rahmaanu wuddaa
ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla di jëf-jëfi sell yi yàlla danañ yegg foo xam ne yàlla danañ di defal bayra mbëggeel boobu nag boo seetee ci addis bi daf ko saxal ne bu la yàlla mayee mbëggeel boobu nag dafay waral foo oote nit ñi ñëw xabul boobu yàlla da ko may Cheikh Tidiane may ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw yonent bi may na ko Cheikh Tidiane gannaaw Cheikh Tidiane may na ko Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu addis boobu addis bu wér la addisu xudsi la ñoom ñëpp xam nañ ko léegi am na yeneen addis da wax dégg nga pour ma gaawal kon am na beneen addis boo xam ne Omar ibnu Ambasa moo ko solo yonent bi neen lay baasanallahu aqwaam yawmal qiyaama fi wujuhihim nuur ala manabiri lu'li yaxbituhumu naasu laysu bi anbiya wala shuhada qaala fa jasa ahrabi ala rukbatayni fa qaala ya rasulallah dégg nga sifhum lana naarifum qaala hum almutahaabuna fillah min qabaila shatta wa biladin shatta yajtamiuna ala dhikrillah yazkurunahu dégg nga Abu Darda moo solo addis bi dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla dana dekkal ay nit alaxira seen xar-xaram yi day am leer ñu nekk ci ay minber wurus nit ñi dañ leen di ñee waaye duñu ay yenentu duñu ay suhada benn saaba wéet omo mi ci yenentu bi ne ko waaw melal ñu ñooñu pour ñu mën leen a xam mu ne ko ay nit la ñoo xam ne dañuy bëggante ci yàlla di baxeekoo ci ay xabaayil ay xabila ay giir yu tàqalikoo baxeekoo ci ay réew yu tàqalikoo dajee di fàttaliku yàlla di tudd yàlla loolu boo seetee bu gàmmu jotee dina am Faas dina am Medina Baye dina am Boubacar dina am ci yeneen gox yoo xam ne nit ñi dañ fay dajee bàyyee ko min qabaili shatta wa biladin shatta ñooñu la addis bi junj waaw loolu maanaam ñooñ dañoo bokk ci addis bi ku xam ñeneen nag waxal waaye ñooñu moom kenn mën leen a génne ci addis ndax ay giir yu tàqalikoo ci lañ jógee ay réew yu tàqalikoo léegi ko xam ñeneen nag waxal wax ba xam boo seetee salaf yi am nañ dajee boo xam ne nit ñi bàyyee ko qabail shatta biladin shatta waaw léegi nag su ko defee ñu ne boobaa léegi nag addis bi da leen di dugalaale boo demee ci beneen addis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne an yamin rahmaan wa kilta yaday yamin rijal laysu bi anbiya wala shuhada dégg nga yaxsha bayadu wujuhum nazara nazirina yaxbituhum nabiyuna shuhada bi maqadim wa qurbi min la qila ya rasulullah man hum qala hum jumaun min nawazihil xabaay yajtamiuna ala zikrillahi taala fa yantaquuna ataayibal kalaami kama yantaqi akilu tamri ataayibahu yontu mu ne ci loxo ndeyjoor yàlla bi yàlla nag ñaari loxoom yëpp ndeyjoor lañ am na fa ay góor yoo xam duñu ay yeneen duñu ay suhada waaye seen xarxam day leer ba weex tàll nit ñi di leen seetaan alaxira léegi nag yenentu yi ci boppam dañ leen di ñee dañuy ñee ñooñu suhada yi ci boppam dañ leen di ñee ci fañ toog ak nañ jegee yàlla alaxira xanaa ñoo ñëw ëpp maqaama yonent yi wax la de wax la en tout cas jar na liggéey daal waaw ci côté yàlla daal mbir mi daal ci côté yàlla la jege moom foofu lay leeree de kon foofu lay leeree waaw déedéet mën naa am du leeree foofu waaye su ma ñëwee beneen jotaay mën naa ko lay man xam nga ñoom dañoo wax ne xëy mënoo ko lay tey non tey dama bëgg a indi addis yu ma ci indi yëpp waaye beneen jotaay bu ma ñëwee bu ñu ñëwee ci diggante lay yiñ lay ne di tax ñun salafiyee ñuy roy ñetti xarnu yi mooy parce que yenentu nee ne ñoo gën bu ma ñëwee man danaa leen addis yi wane ne am na ñu gën ñooñu ñu gën ñi ñëw ñetti xar yi waaw loolu dinaa andi addis yu yontu wax mbaa kon coow du la topp déedéet lislaam coow kese la di ñi coow topp yëpp dañoo wax loo xam ne dafay indi coow lislaam coow kese la mu ne ko ay nit lañ yoo xam ne dañoo yàlla da leen a tànnee ci xabila yi xabila mu ne yàlla dafa tànn ña fa gën dégg nga ñu dajee di tudd yàlla di tànn baat yi gën a teey comme lekk tàndarma bi nu muy tànnee tàndarma yi gën a teey yonentu wax na ci addis ne kon boobu tamit dajee la dañuy dajee yonentu wax na ci addis ne yàlla am na ay malaaka yoo xam ne yetuufu ne fi turuqi dañuy wër ci yoon yi mbedd yii nin dégg nga te doo wër ci benn mbedd ba gis salafi yu toog di tudd yàlla dégg nga su ko defee ñuy sàkku jotaay ñuy tuddee yàlla suñu rombee suñ fekkee ay nit yuy tudd yàlla dégg nga ñu oote ñoom ñëpp ñu ooteante ñoom malaaka yi halumu ila haajatikum ñoom ñu ooteante ñu ñëw ci jotaay bi muur leen seeni mbagg léegi nag suñ paree dañuy dellu asamaan yàlla laaj leen fay saalum rabbum ñu baal ma comme temps bi laay bañ non jëlal sa temps incha allah kon mën naa jël sama temps waaw parce que yàkkamti gi amu ci solo wax ko mu leer rek maam voilà inna lillahi malaikata yatuufuna fi turuqi yaltamizuna ahla dhikri fa saa wajidu qawman yaskuruna allaha tanaadaw halumu ila haajatikum qaala fa yaxufunahum bi ajnaatim ila samaa'i dunya qaala fa yasalum rabbuhum wa alamu minhum maa yaqul ibaadi qaalu
yaquluuna yusabbixuunaka wa yukabbiruunaka wa yaxmuduunaka wa yumajjiduunaka qaala fa yaqulu hal ra'awni qaalu laa wallahi ma ra'awka qaala fa yaqulu wa kayfa law ra'awni qaalu yaquluuna law ra'awka kaanu ashadda laka ibaadatan wa ashadda laka tamjiidan wa taxmiidan wa akthara laka tasbiixan qaal yaqulu famaa yasaluuni qaalu yasaluunaka aljanna qaal wa yaqulu wa hal ra'awhaa qaalu laa wallah yaa rabbi maa ra'awhaa qaala yaqulu fa kayfa law annahum ra'awhaa qaalu yaquluuna law annahum ra'awhaa kaanu ashadda alayha xirsan wa ashadda laha talaban wa a'zama fiha ragbatan qaal fa mimma yata'awwazuuna qaalu yaquluuna min annaar qaal yaqulu wa hal ra'awhaa qaal qaalu laa wallah ya rabbi ma ra'awhaa qaal yaqulu fa kayfa law ra'awhaa qaalu yaquluuna law ra'awhaa kaanu ashadda minha firaaran wa ashadda laha maqaafa qaala fa yaqulu fa ushhidukum anni qad ghafartu lahum qaal yaqulu malakun min almalaa'ika fihim fulaanun laysa minhum innama jaa li xaaja qaal wa hum julasaa'un la yasqa bihim jaliis. loolu mooy lan li nga wax ne lan la. waaw mu ne yàlla dafa am ay malaaka yoo xam ne dañuy wër ci mbedd yi. ci yoon yi di sàkku géewu sikar ñooñ sikarkat yi suñ fekkee ay nit ñuy tudd yàlla ñu oo yeneen malaaka yi ne leen ñëw leen di ngeen doon wër moo ko masalan gis naa ko parcelle moo oo yeneen sama xarit yi ñoom ñu ngi wër côté bale ne leen gis naa fi daayira léegi nag su ko defee ñu muur leen seeni mbagg yi buñ paree bu daayira bi jeexee ñu dem ci dellu ci asamaan. est-ce que du yaa ko bëgg a tuddee daayira lan la. jot may laaj tudd. waaw lan lay tudd kay laa xam ñoom ku ci xam nu mu tudd rek moo wax ñu tuddee ko noonu am problème jëf ji rek fi nee ni moo am ité dégg nga xilaqu zikri ahlu zikri ñu toog di sikkar dégg nga te baatu xilaqu zikri ñëw na yooyu yëpp dafay dugal daayira léegi nag buñ demee ci yàlla moo leen gën a xam mu laaj leen lu sama jaam yi di wax ñu ne ko ñu ngi lay sàmbal ñu ngi lay màggal ñu ngi lay sant ñu ngi lay teddal ah waaw ndax gis nañ ma déedéet nga xam gisuñ ma buñ la gisoon nu ñuy def mu ne su boobaa dañuy gën a tar ci jaamu yàlla dañuy gën a teddal tar ci teddal ak sant la ak sàbbal la léegi ñoom luñ soxla aljana lañ soxla gis nañ ko déedéet suñ ko gisoon dañ cey gën a xër dañ koy gën a mën a sàkku dañuy gën a màgg ci xemem ko lu ñuy muslu safara la ñuy muslu gis nañ ko gisuñ ko suñ ko gisoon dañuy gën a tar ci daw ko dañuy gën a tar ci raw ko ragal ko yàlla ne maa ngi leen di seedeel ne ñooñu jégal naa leen maanaam àjjana lañ jëm. mooy sikarkat yooyu. waaw léegi nag benn malaaka ne mais am na Moussa Ndiaye jaaroon na fa mais benn soxla la amoon yàlla ne ko ñooñu ku texee di ku toog a ñoom texe nga. ñooñu. hum julasaaw laa yasqaa bihim jalisun ñooñu ay nit lañ yoo xam ne waxuma la ñoom de waaye ku toog ak ñoom sax da ngay texe qawmun laa yasqaa bihim jalisun loolu lii ma wax ni dafay am ci daayira dafay am ci gàmmu. tey des na yeneen addis de. li nga wax dégg nañu ko fi ne mel na di joxe nga. des na yeneen addis de teg xaaral ma ñëw. waaw question moo ma dugal nga waxatu li des bëreetul. mel na ni li nga joxe ci ay tegtal. kaafiyatun kullal kifaaya. alhamdulilah. doy na ci koo xam ne bëgg nga lu leer. koo xam ne nag politique moo la tax a jóg. wala weddi ante. mën na laa bañ a doy. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko tànnoon yónni ko muy ab yónnantoom. mais bi mu taxawee àddu ci màkk ne yàllaa ma yónni. gars yi dañ ko contrecarré. dëgg la pourtant xam nañ dëgg la doon wax de. kii weddi moom day weddi rek. waaw. Baye Niass dafa waxoon ne hum yunkiruuna. wa nahnu. hum fil inkaar wa nahnu fil askar. waaw hum fil inkaar nahnu fil askar. ñoom ñu ngi ci weddi ñun ñu ngi ci sikkar. kon noonu rek lay mën a dëgg li ma bëgg a laaj mooy. jamono bii may wax ak yow. boo duggee ci réseaux sociaux yi. da nga fi fekk benn imam. mu wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa radaytu lakum islaama diinan. mooy la muy tegtale mooy diina ji mat na. keroog bi aaye bi wàccee la diina ji mat dara bokkatut ci. kon tariqa du diina lu tariqa. ndax d'accord gi ci déggin boobu. déedéet gannaaw buñ ko nuyoo di ko ndokkeel di ko ziyaara di ko wàccee waayam d'accorduñ ak moom. ndax d'accord parce que li ñuy tuddee tariqa moom la war a jàngi. xamu ko. waaw parce que tariqa lan la jéggalu yàlla bokk ci diine ci tudd yàlla bokk ci diine ci julli ci yonent bokk ci diine ci kon moom moo war a jàngi tariqa comme waxtu dafa xat moom moo war a jàngi tariqa wala mu ñu dajee débat ci loolu ñaar yooyu rek a ci am. kon tariqa ci diine ji la bokk. tariqa léppam ci diine ji la bokk
man bind naa benn téere boo xam ne ci tariqa tijaan lépp génnee ci alquran ak sunna lu ci ne lépp luñ ciy mën di def rek. lépp luñ ciy def jus awal bi léegi tey mu génn mais bu ko neexee ñu ñëw toog ñu ñaar mu laaj ma luy tariqa. est-ce que d'accord nga ne aaya bi keroog bi mu wàccee dara wàccaatul gannaawam loo xam ne ci diina ji la bokk. ah kay am na yeneen aaya yu wàcc mais dañ ne maanaam yi gën a am solo man na keroog xawaay yeeg ya ci aju loolu la ñuy wax mais am na yeneen aaya yu wàcc yeneen addis yu wàcc. kon kay leneen ñëwaat na gannaaw gi bokk ci diina ji. waaw kon kay bu mu ko xas mu ne loolu ñu bëri ko ci diina. waaw mais dara ñëwutu gannaaw ga sax maanaam li ñuy def nii ma nga ca biir alxuraan dara ñëwut gannaaw ga lu génne alxuraan ak sunna rek bokk ci diine mais li ñuy def ñun ñoom la ñu war a jànge maanaam dégg gi amut. problème mu dégg la fii problème mu dégg la parce que tariqa tijaan dégg nga li tax ñu naan ñëw na gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam yàlla ci boppam moo programme Cheikh Tidiane fekkewul jamono yonent comme ñun ñëpp kon ñun ñëpp gannaaw yonent la ñëw waaye li ñuy def nag mu ngi ci alxuraan ak sunna xeet wi moom du jamono yonent bi jamono yonent bi ba àdduna bi tukki la waaye xeet wi heure bu ñëwee ci alxuraan ak sunna la ñuy tënku mu des nag nit di def loo déggut da ngay dégg ñu naan la vérifié naa alxuraan ba mu jeex fekk moom mënut vérifié. ah lu tax nga tuddee ko ne mënu vérifié. waaw ku amul dégg nooy vérifié benn masala boo xam ne ijtihaad lañ ci mën a def te yow amoo dégg ijtihaad pour dégg la di. yow amoo dégg nee nga di alxuraan ak sunna ci dégg-dégg saaba yi kon yow amoo dégg ku amul dégg man tam vérifié li muy gis ni te fekk amul dégg dafa am aaya yoo xam ne mu xakkamaat lañ texte yi dafa leer. am aaya yoo xam ne moom dégg nga mutashaabiha la am aaya yoo xam ne dafa laaj dégg ijtihaad dafa am man ijtahada dafa asaaba loolu yéen ti wax léegi nag su fekkee amoo texte bi nga war koo def ijtihaad te ijtihaad dégg la laaj te yàlla joxu la dégg waroo vérifier waroo bokk ci ñuy wax ci masala yi. noo war a def. ah toog ci gannaaw borom xam-xam yi rek. pourtant ñoom jàpp nañu am nañu dégg de ndax. buñ ne ñoom dañoo jàpp ne yow miy wax yaa amut ak dégg. waaw loolu tax ma ne la ma amul benn problème organiser nañu jotaay maa ngi moom rek. mu wax ko luy tariqa tijaan mu génnee ci dara ci alxuraan ak sunna ba xam istixfaar newu ci alxuraanam déet yàlla santaanewu ko tudd yàlla santaanewu ko julli ci yonent bi yàlla santaanewu ko loolu de mooy tariqa yi. jàpp naa benn jullit du ko wax doo jàpp mu ne da nga toog benn jullit bu gëm ne yàlla la Muhammad yàllaa ko yónni na la istixfaar amul ci alxuraan. loolu de mooy tariqa. salaatu ala nabi amul ci xalaan kenn du la ko wax xañ na kay bu demee bay amul bi weddi anteeg ci yow loola. defin bi li nga waxoon ci gàmmu lay wax. waaw mooy defin bi. defin bi tamit amul problème parce que bu dee limi yaa ngi dégg addis saxal na maye na ubbil sa nga yow tey fi ne ne addis maye na la bu la neexee guddi gu jot nga def ñaar fukki rak loolu kan moo la ko mën a tere. te loolu lim la. lim la nga saxal ko ma toogum yàgg ma gis ne Cheikh Tidiane bi tey que li muy def am na solo ma jël ko di ko def wala nga digal ma ko man de damay julli ñaar fukki rak benn guddi gu jot. mais bu fekkee addis si benn rek la am dana jaar ma romb bay. addis bu dee. maanaam alal fard. waaw. ba fekk na addis dafa wax ne kuy naafi la. non naafila dafa am yuñ tënk ak yuñ tënkut. waaw ndax ma ne su boobaa. dana jaadu ci man ma romb fi addis waxoon jëm ko. déedéet maanaam naafila dafa am yuñ tënk yuñ tënkut. yuñ tënkut mooy. voilà maanaam dafa am naafila yoo xam ne yonent moo ko doon def ñu ko ci roy. léegi nag am naafila yoo xam ne tey lu ubbeeku la yow bu la neexee guddi gu jot nga def téeméer rakk ndax loolu dagan na wala daganul. dagan na dégg nga. ahmaalul xayri loo ci def dagan na istixfaar bu la neexoon nga def bés bu nekk dégg nga 12000 fois dagan na ndax dañ ciy course saabiqu ilaa maxfiratin min rabbikum istaxfiru rabbakum dégg nga tudd yàlla it amul istaxfiru zikran waskurullah zikran kasira léegi nag su fekkee da nga bëgg a saxal yàlla mooy na li néew ta sax moo ma gënal nga ne léegi ci buntu boobu laay dugg. ndax ñoom duñu am dëgg ci sa kaw buñ jàppee ne léegi zikrullaay am na mais yonent bi defu ci lu ëpp téeméer Cheikh Ousmane boo wuta kurusam teg mais ayul lu ëpp maa ngi ñëw Cheikh Ousmane boo wuta kurusam teg mën na bokk ci ñu gars yi sant Cissé Touré sax tegru ko xam ne 2000 per la di xëcc ñu ne la lii dafa xaraam ndax yonent bi ko la wax déedéet yonent bi waxul ne tudd yàlla waruñ cee def lu ëpp téeméer di ndax loolu joxu ko de amul hadis de dañ ne mos cee def lu ëpp téeméer ñoom non yonent bi maanaam buntu boobu ñuy tudd yàlla dégg nga maanaam yonent bi tënkul ko ne lim bi du ko ëpp muy benn yàlla dafa wax ne tudd leen yàlla tudd bu bëri ku nekk ci sa jot ngay tuddee yàlla ku la sa programme du la sa programme may ngay tuddee yàlla boo doon naafel ba su ne téeméer rakk nga am liggéey boo xam ne mayeetu la ko sañ ngaa wàññi rakk yi
mais loolu yonent bi tudd ko fenn maanaam kenn waru tudd yàlla loo ëpp téeméer loolu yonent bi wax ko fenn dafa am bunt boo xam ne yow yaay def loo mën ci lu baax parce que nee na yàlla du yokkat fii yokkatu leen lu ngeen def rek mu fay dégg nga léegi nag am na heure yoo xam ne supplémentaire la maanaam soo liggéeyee ba midi mën ngaa wàcc mais bu la neexee nga liggéey 3 heures 4 heures 5 heures dañ la koy fay dafa am xeeti jaamu yàlla yoo xam ne yàlla mu ne du ngeen yokkal fii yokkatuma lu ngeen def rek ma fay waaye li ma gën a bëgg mooy lu sax moo tax ñu indi la laazim wasifa yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ñuy saxal dafay dugg ci adu wa muhaa tey ndax léegi dañuy tuddee a tarku tufiidul man yonent bi defutoon nangam ndax dafay nekk xiyaas lu mu defutoon ñaar fi ko dafay aral déedéet du nekk xiyaas ndax lu tax mooy am na yu bëri yu mu wax ci hadis yoo xam ne defu ko sahaaba yi defuñ ko te si diine ji la bokk joxe naa la ci exemple yi la ko zikri joxe naa la jotaay yi ñuy def ci yoon dégg nga ak daje yi yonentu wax ci hadis te yii yëpp yonent bi defu ko te sunna la kon lu mu defu rek du ne kenn waru ko def déedéet dafa am sunna yoo xam ne yonent bi hadis yoo xam ne yonent bi da koo wax mu am gannaawam da koo saxal te fekk gannaawam la ko nit ñi jëfandikoo ndax soo ubbee bunt boobu doo ubbi buntab dugal nit ñi ci loo xam ne day dem ba jaxase diine ji déedéet parce que lépp luy wax rek lépp lu waay def rek na ko indil delluwaay ci diine ji parce que tey bu fekkee ne dama kër gi ma dëndal dama leen di jox dépense bu su nekk loolu warul ma waaye ayewuñ ma ko lu baax la rek wa faalul xayra tey Cheikh Ousmane l'essentiel na ko diine nangu rek dimbalante wa taawun dafay dugg foofu wa taawun alal birri wa taqwa ma kër nekk sama wet ma leen di jox dépense ba su ne dugg ko ci buntu taawun def lu baax moom lañ terewut ñoom ñii di wax ku leen jox financé milliards ñu jël te yonent bi mosuñ ko financé milliards mosu ñoo financé saaba milliards ku leen jox xaalis ñu tabax jàkk ak jumaa ñu jël te saaba yi kenn mosu leen financé ñu tabaxee jàkk yooyu fan lay dugg fan lañ ko dugal ñoom feelu xayraat waa jeex na kon feelu xayraat nag doone yow da ngay jëfandikoo feelu xayraat nag gars yi buñ ko def loolu ku ma amul ndey la ak ku ma amul ndey ku ma am ndey ku ma amul ndey ñu ngi sant yàlla di la ndokkeel di wax góor googu ne ko ñu ngi koy ndokkeel di ko wàcce waay di wax ne ko tariqa tijaan nañu bàyyi xel incha allah wala bu ñu amee numéro sax ñu fekk xëy nuñ jokkoo ak moom toog waxtaan ak moom ci buntu boobu dégg nga wax na ne kenn du dem sa bàmmeel ñooy laaj tariqa tijaan tariqa ban tariqa nga bokk waaye ku dem àllaaxira yàlla dana laaj ban tariqa nga bokk kañ nga ci dugg ak noo ci duggee ak lu tax nga dugg ci ku wax loolu yow loolu hadis la ku taxaw àllaaxira dañ la laaj sa dund ci loo ko jeexal nga détaillé boo bokkee ci tariqa kay da nga wax tariqa sangam duggoon naa ci kon bàmmeel moom ñett lañ la fay laaj tënk la loolu isaab bu tënk la lan mooy kan mooy sa borom luy si diine kan mooy sa yonentu te diine boobu ñu lay laaj dafa dugal alquran ak sunna bu fekkee tariqa bi mu ngi ci alquran kay boo ne alquran rek mooy sama téere rek dégg nga su boobaa dugal nga sa tariqa buñ demee nag ci détail bi taxaw ci kanam yàlla àllaaxira sa dund ci loo ko dépassé nga commencé détaillé kon dañ la ko laaj ci bàmmeel dañ koy tënk nag waaw parce que foofu ñaari malaaka ñooy taxaw wax ak yow est-ce que malaaka danañ am jot googu moo tax ñu tënk jotaay wa mais bu ñu demee àllaaxira moom dañ koy tënk sa dund ci loo ko jeexal nga détaillé kon yooyu yëpp maanaam problème bi daal mooy ñoom ñoo njortu ne yàlla du leen jox dégg yàlla téye ay déggam ñun nag dañoo rafet njort ne yàlla dañuy jox dégg moo tax ñoom suñu waxee déggu ñun ñu indi dégg boo xam ne mënuñ ko tegg ñu ngi gërëm ñëpp ndax du ne yow yaa leen caricaturé noonu rek waaye déedéet ñoom loolu qaayida la si ñoom alquran ak sunna ala fahmi salafi saalih dégg nga yooyu wax ko wax bu neex nag ndeysaan barakallahu fihim dégg nga su ko defee ñoom ñoo ko wax loolu ci seen qaayida yi la bokk te loolu qaayida bidaa la maanaam ñoom bidaa bi ñuy wax bidaa dalaa la ñoom ñoo ko njëkk a def foofu ba pare soppi ay aaya te man danaa la jox ay vidéo yow nga seetaanal ko sa bopp ma jox la ay quelques aaya nga gisal ko sa bopp ni ñu soppee manhaj bi li ci bëri dégg nga bëgg nañ nag ñu ci bëri bëgg nañ diina mais dafa am ñoo xam ne bëgg rek lañ taxaw mais dañ leen ci nax ci yu bëri te naxee la ci ay texte ndaxin boobu day rafet te day gaaw te loolu am na ay isaar yu ci yonent bi junjoon ci xawaari ji waxuma ne nag ñoom xawaari lañ waaye suñu waxtaanee ba leeral mbir yi faaw moom xawaari dana génn dana am ñu nekk xawaari ndax hadis bu ne faaw am ñu ci toog nag kon su ko defee ñu ngi ndokkeel góor googu di ko ñaanal yàlla tawfiix di kontaan ci yow lool di toog ak yow ndax toog ak borom xam-xam dégg nga dafay dimbale jàngkat bi mu gën a góorgóorlu si jàng ndax borom xam-xam lay toogal ñun nag wax dëgg fa yàlla dogal na amuñu xam-xam ay taalib lañ dañuy sàkku rek ñu néew doole leen ci xam-xam waaye ñu ngi sant yàlla ci li ñu jox lépp lu ci rafet ci mbaax ak yàlla la lépp lu ci jub ci mbaax ak yàlla la li ci dëng nag ci suñu matadi la
ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di nuyu ñëpp di leen nuyu ñoom ñooñu suñu mbokk yooyu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëriñ bu baax ba Cheikh Ahmed Tidiane Gaye rahmatullahi alayhi moo bindoon benn tiitare ko laa yafqahuuna amuñu dégg waaye wax na dëgg la kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi jël seen temps jàkkaarloog seen télévision RDV ci seen émission bi ñuy tuddee Mizanul Islam fil Haya lii la yàlla dogaloon ñu am ko ci waxtu lu ci rafet yàlla la neex mu rafetalee ko nii lu ci manqué ci mata di ngeen ñi ko doon def la ñoo ngi leen koy jéggalu ñoo ngi dellu gërëm suñu invité bi Cheikh Ousmane Mbow di ko ñaanal yàlla tawfiix di ñaan yàlla jëf ji yàlla bu mu neen yàlla na ko yàlla def fi misaani asanaati di gërëm suñu réalisateur di gërëm suñu preneur de son di gërëm waarisi bi liggéey bi képp koo xam ne sa loxo tàbbi na ci ba jaamu yàlla yi mën ko seetaan ñu ngi ñaan yàlla boole ñëw yow yiwi di leen jox rendez-vous dox daje ajjuma bii di ñëw insha allahu mawlana wasalaamu aleykum wa rahmatullahi waaleykum salaam wa rahmatullah jazakumullahu xayran ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى